رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bi di leen baalu àq di ñaan sunu borom jéggal nu te yërëm nu te musal nu ci saytoone bu soobee sunu borom sunu xutbab tey ñu ngi ko fas yéene jëmale ci ngëneel ci weer wi lenn ci ay ngëneelam ginnaaw ba nga xamee ne sunu ñaari xutba yi jàll yépp ñu ngi ko jagleeloon weer wi ak i ngëneelam ndax weer wi bu doon bis bu set da ngay toog di wax ngëneelu weer wi ba weer wi jeex ngëneel ya du jeex mukk doo xaajal sax ngëneel ya daa bari lool jëlale naa nag ajjuma bu jot nga wax ci as tuut mbokk yi bokk na ci ay ngëneelam weeru koor wi jël li la yàlla sedde nga bokk kook ay jaamam baax na ci jamono ju nekk ku ne xam na ne sunu boroom daa fonk ay jaamam lool waaye nag bokk na ci ñum gën a fonk jaamam yi nga xam ne lam leen sedde bariwul ñooñu moom yàlla bëgg na lool ku leen di gestu rawatina nag ci weer wi ñu nekk weer wi jaamu yàlla yépp war na di baril ci jamono ji nekk waaye nag weer daa gàtt weer daa tuuti lool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax naan boo leen xamoon ngëneel yi nekk ci weeru koor da ngeen ñaan yàlla mu defal leen ko xaaju at mi yépp di weeru koor ndax li ci nekk ci ngëneel bokk na ca ngëneel yooyee fexe ba wattandiku safara te bokk na ci liñ koy wattandikoo la ca gën a gaaw jël sa alal joxe ko ki nga xam ne jàpp nga ne yaa ko tane aajo wut nag ngay doon boroom alal ndax bu la yàlla dinkut alal ju bari am na koo tane nit ki lan ko tanee rek ca noona nga ko mën a dimbulee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax sax naan na ngeen fegal seen bopp safara donte benn xaru tàndarma la walaw bi soqi tamratin kon kay benn xaru tàndarma waxut tàndarma de maanaam xaru tàndarma bu dee moom rek nga am nga fexe ba wattandiku safara jox ko ki nga xam ne jàpp nga ne yaa ko tane loola day mën na laa fegal safara lool ak ni mu yombe ci yow moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku dogal ku woor nga fexe ba dogal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow am nga sa tiyaabay koor waaye moom danga am tiyaabay kooram te moom it dana am tiyaabay kooram maanaam moom ci misaal sunu borom da koy bindal ñaari tiyaabay koor benn bi mu jox ko benn bi mu jox la ko yow te yow it da nga am sa tiyaabay koor maanaam kon yow ñaari tiyaabay koor ngay am maanaam tiyaabay weer wi yépp da nga ko am ci li nga ko woor da nga amaat keneen tiyaabaam bu dee da nga ko def ay lim nag ay nit ñu bari moom boobaa sa tiyaaba kenn xamut nu muy toll moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tabe woon la waaye ak tabeem daan na gën a yaatu ci weeru koor moo tax wax nañ ne weeru koor moo daan gën a tabe min ar-rihil mursala ngelaw ni muy ñëweeg doole nga xam ne day jékki-jékki rek bàyyi ko fu ne nee na ngelaw noonu muy ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan gën a tabe ci weeru koor lu mu masaana yor da koy joxe moo tax baraana koy romb jàpp de léppam baax na te fekk na ku yayoo dimbale la yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bi siimaahum laa yasaluna an-naasa ilhaafa ndax laajkat bi moom am na sansu mën a laaj kooku moom ñëpp xam nañ ne warees na ko mën a dimbale waaye am na koo xam ne mënta laaj donte day xëy di lekk suuf donte ndogu day jot mu naan ndox mu tàngam rek ca lay yam te boo ko rombee day da ngay jàpp ne fi mu ne nii moo gën a neex ndogu kooka nag mën naa nemmeeku ndax bi fekk nemmeeku woo ko doo ko xam te fekk na ma ngay bëgg a dee te du génn mukk di laaj moo tax sunu borom di leen melal ci alxuraan ne ñi xamul dañuy jàpp ne ñooña ñu womal lañ ta'rifuhum bi siimaahum laa yas'aluuna an-naasa ilhaafa ndax duñ laaj nit ñi mukk
duñ laaj nit ñi mukk am nañu yàlla bindee noonu. lu metti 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 dañuy demee ci seenu gor ak seenu ngor waaye duñ laaj mukk. bokk na ci ngëneel yow mi woor saa yooyu dog nga profitoo ci waxtu woowa. ñun nag daa mel ne waxtu woowa ci lañuy gën a tal ay caaxaan, ndax am na ay série yu ñuy tegal ci télévision yi, série yoo xam ne la ci ëpp sax lu yàq diine la. kuy woor ba yàgg dagg kooram ngir bëgg ku ko reetaan, kuy julli ba yàgg laqatu ci ginnaaw di lekk ak yooyu yëpp, te amul kenn ko ko tee def ku dul ab jullit. ñoom ñëpp ay jullit lañ. mbokk yi waxtu wi nga koore bay dog waxtu wu am solo ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxtu woowu sunu boroom du fa delloo ak ñaan mukk. loo fa ñaan yàlla yàlla dana la ko may. kon na nga profitoo. te it waxtu woowu itam malaaka yi dañuy julli ci yow. inna as-saa'imatu salla alayhi al-malaa'ikatu ida akala indahu xatta yafrahu. waxtu wi ngay doge, jamono yi ngay xéwloo, li fekk noppi woo rek malaaka yi ñu ngi julli ci yow. boo ca boolee ca waxtu woowa nag daal di dugal sag ñaan, dëgg-dëgg soxla yi te woon yépp sunu borom mën na koo saafara ci waxtu woowu. moo gën nga topp ay comédiens yoo xam ne boo muy tuur sax def nañ leen génn ci diine ji te yëguñ ko, ndax génn ci diine ji lu yomb la. moo tax weer yu bari nañ ngëneel. Yonent bi saa sam doon na wax naan képp ku ko man ci yéen nay fegal boppam safara ci jamono ju nekk, waaye na koy gën a baril ci weeru koor. xam ngeen ne yawmal qiyaam tàngoor wu metti wa fay am te yàgg koo nettali te ñëpp xam ko. képp koo xam ne wax nañ la mbir mën na la caa musal, kon mbir mooma war nga koo dàkk te sax ca. bokk na ci li lay musal ci tàngoor wu metti woowee, tàngoor wu metti woo xam ne dangay mar ba sa làmmiñ kollu ci sa gémmiñ, ñaq ba ñaq mi wadd wër la soppaliku géej nga lab ci biir. kon bis booba tàng na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na am na ay solution yoo xam ne ku ci tàqoo yàlla mën na laa dimbale. bokk na ca juróom-ñaar yii duñ ca bokk. juróom-ñaar yooyu nag bari nañu, waaye bi ñu ci yitteel tey mooy ki nga xam ne daa bari lu muy jël alalam di ko jox ñëw doole yi te yàlla tax. kooku day ci juróom-ñaar ya lay bokk. juróom-ñaar yi nga xam ne dañuy keru ci keru aras ga taxta zillir xarsi, ca ker googa lañuy keru. te ker googa day amut benn ker gu yam ak moom ci àddina. saa yoo jàppee ne waxtu wi nga nekkee sa néeg taal sa kilim yokk ko ba mu sës, wala sax jamonoy sedd noonu muy nduggee nga xam ne sedd bi day ñëw léeg-léeg, wala sax nga am climat boo xam ne climat bu gën la ci yow, seddut tàngut, dafa diggu doomu. waxtu woowee ca keruk yàlla googee, keruk aras googee mooy gën a yam climat booba, nga xam ne na nga ko bëggee rek lay amee. du sedd ba mu ëpp, du tàng itam ba mu ëpp. yaa ngi jàkkaaroog ñu bari nekk ca naaj wa. te loolu nag li la koy may mooy joxe te yàlla tax. waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne wa rajulun yatasaddaqu bi yaminihi yukhfiha min shimalihi. yow miy joxe boo ko joxee itam sa ndeyjoor bi nga ko joxee sa càmmoñ bu mu ko yëg. loolu waxin la, comme la nga joxe ci sa ndeyjoor sa càmmoñ yëgu ko, diw du ko yëg, keneen du ko yëg, keneen du ko yëg. te mbokk yi joxe lu metti la. jël sa alal joxe ko, alal ji nga xam da nga ko liggéey ak liggéey ni mu mettee ba am ko, waaye nga ñàkk ful la wëlbati ko waat di ko joxe te yàlla taxut. dëgg-dëgg daray àddina jëru ko. kon lii tax nga am ci fay gii mooy nga joxe ko te kenn du yëg, waaye it boo koy joxet na yàlla rek tax, na yàlla rek tax. moo tax itam boo ko joxee ba noppi bul wëlbatiku waat kan ko jox ëllëg ngeen am jafe-jafe nga koy fàttaliku la nga ko defaloon. sunu borom nee na bu leen yàq li ngeen di joxe te yàlla tax. bil manni wal ada, bil manni wal ada. bu du toon ak man de doo am loo dogee, koor ga de maa la dimbale woon, yàqu na bu yàgg. wala sax nga koy jox ba noppi wëlbatiku waat bëgg koo lor ngir li nga koy jox, wëlbatiku waat bëgg koo lor ngir li nga koy jox. kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ci tiyaabay ku tabax jumaa, walaw ka mahfasati qutaat, nee na ki tabax jàkka donte dafa tolloog ni picc, tàggum picc. xam nga waxin la, tàggum picc moom nit xaju ca,
dalaa bëgg a jox misaal jàkka ja lu mu tuuti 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 ba kenn nit dongu xaj ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom dana la ko fayee pale biir àjjana moom la lay tabaxal pale. waaye nag wuute nag pale yi nga gis ci àddina wuute nañu lool pale booba kenn xamut na muy mel ci rafetaay ak ci yaatuwaay. waaye nag ndekete yoo tabax jàkka li muy am njariñ fexe ba jël benn cibbu ceeb fekk ko xiif nga jox ko mu lekk moo ko ëpp njariñ. waxul sax benn jàkka waaye junniy jàkka nga tabax ko reggal kenn nit moo ko ëpp tiyaaba. wa luqmatun tusaddu batnal jaa'ihi afdalu min binaa'i alfi jaamihi ni ko Sëñ Tuubaa waxe kon mbokk yi joxe sa togg ay ñam di ko jox te jox ko ña ko yoyoo lu am solo la. benn jàkka nga am ci pale biir aljana ñu ne la junniy jàkka nga reggal kenn nit moo ko ëpp tiyaaba. kon li la yàlla dénk bul ne am ma de loo ñàkk am na koo tane xaritu tàndarma xanaa mën nga ko joxe. xanaa xaritu tàndarma sax waxin la misaal la rek kenn du ko joxe xanaa benn tàndarma kay boo doon loo ñàkk nga sasoo benn tàndarma de fas naa yéene sama dëkkandoo bii danaa ko jox bis bu set benn tàndarma bu dee sax am noonu la toll nga mën caa amee lu toll noonu ci tiyaaba. waaye itam mbokk yi ki nga xam ne dafa woor dana am ñaari bànneex ca koor ga te benn bànneex ba lay gis muy jamono ya muy doge ku ne xam ne ne jamono yi ngay doge da ngay yëg bànneex ndax xëy lekkoo naanoo ba waxtu woowa nga jàkkaaroo xéwal yépp bëgg xéwlu loolu bànneex la ci yow. waaye am na bànneex bu ko ëpp doole nag mooy bànneex bi nga xam ne yàlla mi la koy dencal bil aljana ca fay googa ñett ngi nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu ñaanee yàlla nangu ko. ki woor waxtu woo muy dog ak imaam bu maandu ak ki ñu tooñ jël alalam wala ñu tooñ ko ci xeeti tooñ yu mu manti doon mu xam ne yàlla rek mooy buur kooku itam ñaanam yàlla du ko delloo faw ñaanam day nangu. mbokk yi woor pakk la bu lay fegar safara di la yóbbu aljana. weer waa ngi dem nag léegi tey mu xaaj yow jullit bi nag na nga profité ci weer wi ci lépp na nga tàggatu ci weer wi ci lépp nii ngay bañee lekk ni bañee koo naan sunu borom dafa bëgg rek nga xam ne même bu dul koor noonu ngay xiife ci bëccëg gi am na koo xam ne même bu dul koor noonu lay xiife ndax amul lu mu lekk. sa bakkan bi yàlla tàggat loola ko ci weeru koor bi ngir nga mën koo teg ci yoon ngir nga mën koo tërbiya ngir nga bëgg nangu koo bëgg loolu yàlla bëgg. xamal ne bakkan boobu day daanaka ku dugg safara bakkanam moo ko fa yóbbu. waaye sax safara sax sori na waaye addina bi rek kaso yi ñi ci ëpp ne fa dugg topp seen bakkan rek moo leen fa yóbbu. sa bakkan bii nag am nga occasion ngir yar ko ngir musiba yam lay def loo ngir lam lay wax loo te waroo koo wax bakkaar yam lay def loo weer wi fexeel ba tërbiyee ko ci fexeel ba tàggat ko ci ba weer wi jeexee loola continuer ndax kenn xamul kañ ngay wuy ji sa borom. wa ma tadri nafsum maza taksibu gadan wa ma tadri nafsum bi ay ardin tamut. xamoo kañ ngay wuy ji yàlla xamoo ban bis lay doon xamoo ci naka ngay faatoo. kon nag yow jullit bi ngal la waay nii ngay góorgóorloo ci weeru koor wi mi ngi jeex nank del bàyyi xel lool nag après koor ban taxawaay nga war a am ndax da nga dundaat ba koor gi di ñëw yàlla rek nga xam. kon sa bakkan bi nga teg ko ci yoon ngir musiba yooyee mu la daan dugal nga fexe bam bañ la caa dugal moo tax nag jullit bi war naa taxaw temm ci loolu jël alalam di ko joxe ñam tane ci weer wii boole kook nag tiyaaba joojee lu jafe la nag. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari malaakaa ngi nii saa yu mu xëyee ñaar yi rek mooy seen liggéey. kenn ki danaan allahumma aati munfiqan xalafan kenn ki naan allahumma aati mumsikan talafan. kenn ki day ñaanal ne sunu borom képp ku jël alalam joxe ko te yàlla tax yàlla na nga ko jox lu ko ëpp. waxoon naa leen ñaanu malaaka faw day nangu. kenn ki naan sunu borom képp ku jël alalam téye ko te waroon koo joxewu ko yàlla na nga ko sànk. yal na nu yàlla yërëm te dimbali ñu yaxfiru llaahu lanaa wa lakum wa li saa'iril muslimiin.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما